bete épisode 37 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm ci chaîne bi di 3STV maa ngi lay demande nga abonné bu nekkee abonné ko ci chaîne bi bés ko notification bi loolu dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñu koy njëkk a jot maa ngi lay demande nga aimé vidéo bi maa ngi lay demande tamit nga may ñu ay kër ci commentaire yi c'est possible let's go. waa Amy Mbaye mi amul ku ko jege koo xam ne mën na ko wax dëgg Amy Mbaye nag gën ci li mu nekk Amy Mbaye nag wax dëgg fa yàlla man foogoon naa ne lii moom waroo ci yoon sax lii waroo koon sax xalaat waxuma laa nga dem ba bëgg ci coow nag Amy Mbaye li ngay kaas nii loolu jarul kaas fii ku ne xam na ne kay boo juree sa doom mu màgg dem ba nga xam ne mësër na rawat na mu nekk doom bu góor kooku noonu bu takkee jabar indi kay jabar bi dafa war a wàccee ki nga xam ne moo nekk yaayam jël ko defee yaay ji mën a noppalu jabar ji di togg di yàq di taaj di yàq nekkut loolu tekkiwut ne yow mi da ngay wujjee ki nga xam ne moom moo nekk nogay déedéet bul jàppee mbir mi noolu mbir mi yow da nga ko war a rafetal da nga ci war a gisin bu rafet parce que nag li ñuy wax ni xam naa dina la xaw a tuuse waaye nag lii yëpp ko waral moom mooy ñàkk jur doom gi nga xam ne ñàkk nga ko jur doom fi mu toll nii Amy Mbaye mi ma ko jotaal ba yow nga yóbbu Amy Mbaye ñu consulté ko de parce que kii daal moom li muy nuroo daal mooy dafa yor ay kayitu dof Amy Mbaye mi nag biñ ko tuddee doom ba léegi moom dafa rakkaaju ma ko jotaal tamit moom it lii mënoo ko jàppee waxu xale rek naka lay ñëwee ci taxaw mère Fatim Thiam tamit di ko wax lii alors que moom it xam na ne lii wax dëgg fa yàlla waru ci wax sax ak ki nga xam ne moo nekk Fatim Thiam ndax Fatim Thiam après du ko may dara parce que day amati dëgg ci kawam ba pare amul leneen lu mu koy wax naan ko Amy Mbaye moom wax loolu moom kay li mu ko waroon wax carrément mooy li mu wax doom ji moom da ko waroon wax te moom xam na ki nga xam ne mooy Fatim Thiam da ko waroon théorie comme da ko doon théorie rek mu ne ko man kat li ma bëgg moom mooy ngay dugg waañ parce que dama namu sa loxo bu ko defee nag Fatim Thiam moom mën na fa jaaree sax commencé togg mais ma xujataal war na taxaw Fatim Thiam naan ko tax toggloo léegi dama bëgg aaye ñu def ko ñaar boo aayee na koy toggal la Amy Mbaye aayee Dieynaba Tall toggal ko comme si Dieynaba Tall moom warut sëy moom ma xujataal nag tey moom vraiment daanu nga da ngay yéeg ba ñëpp ne yaa ngi ci rek nga xëy benn suur li nga defaroon yëpp nga yàqu ko tey moom tey moom ànduma ak yow Amy Mbaye waruloo péter bi ba nii nag wax dëgg fa yàlla dëgg la amul doom métti na lool waaye nag dafa war a xam ne moom lii du cëram sax wax dëgg fa yàlla lii moom waru ci sax wax après nga koy wax ci place Dieynaba Tall tamit lu wax dëgg la de wax dëgg fa yàlla lii moom amul droit sax taxaw di wax ci wax yi parce que lii moom ay waxu kasaalo yoo xam ne waroo ci sax débat lii moom pour man niveau bi dafa suufe moom wax dëgg fa yàlla moom Dieynaba Tall sax li mu wax papa ci dëgg la parce que man dama mënta comprendre ma xuja taal yow yaa topp alkaali naan ko takkal jabar wàccee sa ndey moom mu takk jabar tey yow nga bëgg a taxaw di wax lii moom en tout cas kàddu yi moom ma xuja taal bi yow fu mu ko jëlee moom nga delloo ko fa wax ji moom bi yow nga delloo ko ci Amy Mbaye Adja Daaru naskat bi nga xam ne moom dafa yor pusom du ñëw rek sol na ay dàllam de dem seeti ki nga xam ne moom moo nekk Fodé Mbaye daal di waxtaan ak moom pour Fodé Mbaye dem jëli ki nga xam ne moom moo nekk Sasa comme Fodé Mbaye ak Père Bokar ñoom ñaar ay xarit lañ yoo xam ne yu yàgg lañ te seen doom yi presque mën naa wax ne seen doom yi ñooy wujjee kon nag moom mi bu ci doxee tànk jàmm mën naa am Sasa dina dellu fi nga xam ne moom moo nekk néegu sëyam tam nekk ak ki nga xam ne moom moo nekk Papa Seck mais nag Adja Daaru tooñ nga Fodé de mais Fodé tamit li nga ko wax dëgg la les temps nag moom it war na am koo xam ne moom da koy teg ci wetam bu ko defee ñi ko koy xoolee moom it mais nekk ci kër gi rek wéet kese jël sa njaboot gi yëpp maye leen yow nga nekk ci kër gi yow kenn nga wéetaay bi baaxul de ki jaaxal ñëpp nag moom mooy nekk mère Aïssata Kane mi Aïssata Kane daal man li ma leen waxoon daal fa laa nekk ba léegi buñ xëyee un jour ne Aïssata Kane mi jur Sasa loolu daal en tout cas bu mu bett kenn ci nga xam ne yéen a nekk sama communauté ndax lu tax ma wax loolu mooy toujours rek li may wax mère Aïssata Kane moom amul sax benn bëtu yërmande boo xam ne mu ngi koy xool jëmee ko ci Sasa moom toujours rek moom bët bu bon lay xoolee Sasa toujours lak lu bon lay yéene ki nga xam ne moom moo nekk Sasa bëggut benn yoon Sasa réussir bi ko bàjjen Sasa waxee na ko dem naa ci daaru waxtaan ak moom ba dafa mel ni moom dañ koo jam baat ci gannaaw parce que moom li mu bëgg moom mooy daaru ñëw sukk ci ronam di ko ñaan di ko yalwaan pour Sasa dellu te loolu alors que loolu daaru xalaatut benn yoon pour daf ko ndax kilifa la goo xam ne kilifa gu mat kilifa la te moom mi Aïssata Kane dafa bëgg affaire defante trop ba looloo tax moom mi doomam ji yéenut ko sax jàmm bu soñoon tey ki nga xam ne moom moo nekk Sasa daal di torox Sasa nag moom war na mën a xool bët yaay ji lim ko yéene nii moom mu fexe loolu mu fànq ko man nag bu ma doon conseil Sasa dama koy wax ne ko mu xool ci ndeyam ji mère Aïssata Kane li mu yéene Sasa rek loolu war na tax Sasa moom buub bagaasam yi dellu ci néegu sëyam en tout cas Sasa moom war na bàyyi xel affaire bu baax a baax tey nag laa door a kontaan ci ki nga xam ne moom moo nekk Daba Thiam gannaaw bi mu seetsee Juma Thiam ci appartement bi Juma Thiam dalal ko yaatal ko mu waxtaan ak moom ndeysaan
tey nag sama yaram daw na ndax conseil na ko conseil yoo xam ne conseil kilifa dëgg la nag waaw Juma Caam tey nag moom d'accord naa ni kii di Daba Caam moom bëgg na la sa yaay la te yërëm na la en tout cas wax na la wax joo xam ne wax ju mat a bàyyi xel la wax ji moom bu ko ñëpp doon def bu ko yaay yëpp doon def bu ko defee xel yi seen doom yi sëy ci biti dinañ mën a dal en tout cas conseil bi man acte bu ma rafetlu la moom mi di Daba Caam daal di ko wax ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam nag guddi yum toll nii xaamu luy ñëw de waaye guddi yum toll nii moom sëy rek ba dee moom lañ ko ewee te moom ci la nekk sëy rek ba dee lañ ko ewee te loolu ci la nekk te fas kéenut ci génn benn yoon fulla ak fayda togg fobeere bele jëlul jànq jëlul dara lépp loo xam ne mu ngi ci kër gi ñu ngi war ko def moom mu ngi koy def mu ngi toppatoo jëkkëram mu ngi toppatoo kër gi wax dëgg fi yàlla mu ngi toppatoo li nga xam ne moom moo nekk ménage am kon Juma Caam la gàcc ngalaama lañ koy wax ndax lii moom te am na ñoo xam ne nag jàppoon nañ ne Juma Caam mi du nekk sëykat parce que maam Njaga nu mu koy yàqee ak yàq bi nga xam ne yàqu na ko moom père Njaga loolu taxoon na ñu bëri jàppoon ne Juma Caam mi buñ ko takkee sax est-ce que dina sëy waaye même Juma Caam mi nag mu ngi prouvé que ne moom mi même bu dul maam Njaga moom mën na dund même bu dul maam Njaga mën na def loo xam ne li mu war a def la muy toppatoo beneen góor boo xam ne bokkut ak maam Njaga ndeysaan mbëggeel doy na waar fu mu la fekk mbëggeel daal moo nekk mbër moo xam ne ku ko song mu daan la kum song daan la kii di Dieynaba Tall nag moom amatul sago nag guddi yum toll nii moom mii di Dieynaba Tall man dama ko mujjee sax yërëm gannaaw bi nga xam ne papaam bii di Makhoudia Tall daal dina waxtaan ak moom ne ko nag li ma bëgg moom mooy nga dellu si sa néegu sëy parce que boo fa delluwut sa sëy bu tasee gàcc lay doon goo xam ne man xajuma ci loolu Ibrahima di jëkkëram daal di taxaw carrément ne ko dama bëgg nga jël distance sa diggante ak Maxu mu ndaw alors que liñ ko wax noonu yëpp da koy gaañ ndax moom mi keneen ku mu wax ne moom la bëgg ku dul Maxu mu ndaw kooku da koy nax ndeysaan naka la toogee ci photo bi di xalaat ay souvenirs yu doy waar jamono bi mu kottantee Maxu ci mbedd mi bi ko Maxu takkee mu sëy si Maxu di ko feccal di ko lëmbalal ci biir néeg bi yooyu yëpp mu koy xalaat moom mii di Dieynaba Tall kon loolu moo lay prouver que ni man li ma waxoon rek loolu moo am mooy que ni moom mii di Dieynaba Tall xolam bi boo ko xaree Maxu mu ndaw moom ngay fekk mu ferenkulaay ci biir xol bi toog fa ñoŋ mante fa bañ a génn moom mii nag version Maxu rek la amul nag moom Dieynaba Tall ndax papa ji wax na jëkkër ji wax na léegi nag version Maxu moom moo waroon ñëw bu ko defee élément bi daal di complète mu mën a am choix mais instant bii nii si sànni tàcc la nekk parce que moom mën na jàpp ne bu bàyyee ki nga xam ne moom moo nekk Ibrahima day perte ci Maxu mu ndaw te bu dellu ci Ibrahima kaddu gi nga xam ne papaam wax na ko kaddu googu noonu bu boobaa kaddu wor lay doon kaddu tas yaakaar te même bu dellu ci Ibrahima dina am dëgg ndax digganteem ak Maxu dañoo jege wante ñoom ñaar lool ba tax na moom mii di Dieynaba Tall looloo ko jaxase mu jaxasoo boo xam ne lii mbëggeel rek moom moo sañ lii di la jooyloo di la def loo yëfu xale di la jooyloo di la pétrifié nga mel ni ku ñàkk fayda te fekk ñàkkoo fayda. c'est une question yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan 3STV tey boo doon conseil Dieynaba Tall mi lan nga koy conseil mu toog ci sëyam bi wala mu dem dellu ci ki nga xam ne moom moo nekk Maxu mu ndaw en tout cas lu mën a xew Dieynaba Tall mi soxla na soutien te yéen ñi nga xam ne yéen a nekk sama communauté bëgg naa seen soutien ngeen indi ko ci ki nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall ci commentaire yi ngeen daal di ko wax moom mi naka la war a def ban choix la war a jël dafa war a dellu ci Ibrahima wala dafa war a tas sëyam dem ànd ak Maxu mu ndaw jaajëfal naa leen ci ànd bi nga xam ne yéen a ko ànd ak man ci 3STV maa ngi lay demande bu nekkee abonné goo nga abonné ci chaîne bi gars yi dafa leen ma seen soutien Dieynaba Tall ci commentaire waaye jàpp leen ci rek te yàlla tax Dieynaba Tall mi soxla na soutien en tout cas képp koo xam ne abonné goo maa ngi lay demande nga abonné aimé suñu vidéo may ñu ay kër ci commentaire yi jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah